bakay ma sha Allah ñu ñew ci premier laaj bi joggé fi ci biir réew mi amna solo ko señ bi comme li ngay wax rek leen nit envoyé ñu aya wala sar sax wala lo xamné lému ci soxla lu ndaw lay doon donc mu am mu nekk lu am solo légui nit ñi ñu ngi comprendre sa wax ndax waji surtout naba lay laaj mais buñ duggu ci naba muy rek ahamma yatasa aluna ani naba li azim mais surtout naba mais amna solo parce que lamu fay laaj mom manam gatal nako inna yawmal fasli kanat mihada ndagne mom nga xamne yalla digna ko nit ñi te neena dina régler bëss bi até bobu la bëgg nga ñëw ci ya sayida dédé ok man nga wul yëndil sa bop deug ak neen sayida amin wallahi sattu na na man am dé wallahi sama daan jangale ci kër yoonte bi sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi wasallam sama aisha suratul naba annaba moy fir xibar yi ñom assist di laajte kon sar bi mom nga ko ron laaj ndessa xamma ci lan ndessa yatasaaluna ngeen di laajte ani naba il asim ci etma ndessa bu ngand bu mag bi ndessa li ci xew lan la lola sar bi wax fo la ubbe ndessa xamma ëppuna ba assist ci lan ban question yatasaalun ngayen di laajte anin naba ila asim ci evetement bu ngand bi nga xamne moy bisu laaj ndessa sa wañu non ci ma tax dañu wax ni journalist yi taskatu xibaari fofu lañuy tanxé ndessa di gënne nak di wax ni moy ngeen di tuddé source ci walu xibaar xibaar wax na koy top ba ca sokso di akay ki xew ci mom nga dem niko lu xew lolé gëna wër nga do gañu rek bind ta wofu yalla neena évétement bu ngand bob mom ngeen bëgg xam assis mom fi ngeen koy laaté amma yatasaadun an naba il asim évétement bobu alasi um fi mukhtalifun version yi bari na dé tarab parce que kone yaangi commenter waye ki nga xamni moy cesse boba tek cessam bi até rabbul hizati wal jabarut néna wouté version du téñ tiré leçon bi nga xamni moy dumay la réalité kone xam foy tassa tank ëlë ala si hum fi mutallif borom bi tok bayak mëni mo melni ku fop bopam bi wax ak bayak mëni so bismillah kala kala ay bu ngeen xamal kala wala se cheikh lamon bu ngeen xamone summa kala wala fek su ngeen xamatone wala ñaar yi wax yi kala ay sa bo xamone yow ay bo ma xamone tekkula wax de kala rek kala cheikh lamon summa kala cheikh lamon sur bob bu ñew alam nak alil arba mi ada ndessa sou si nga don jaar ni dañ koy tax ak mo melni ben coupé tekone xam nga li gëna graw ci l'akhir ab dofis moy vers sans retour la aller sans retour waaw aller sans retour xam nga man ngay dugg fo xamul dem bay ak nga ne ma wañé ko na xawu fi ma jëm wala do waxuko waaw no wax ko xamul fa nga jëm delu fa nga joggé mais lolou amul fé fofu dañ fay delu fa manam fofu bo xasi dugg amul delu fa nga joggé intihar ñibi waaw amul delu ci aller sans retour waaw wa fini wala fu neena ay sa ko xamul fo jëm delu fa nga joggé waaw mais fé ñak xam fi nga jëm tutax nga delu fa nga joggé dëgg la dé sauf ci dañ koy xol ci jaar bi ëpp la ci da tok di julli yeen lay waxal yeen ni diglu pour ngeen comprendre beul assine assalamu alaykum ngeen ko dama yakamti fimni ciap jogal muy jogata mu le taxan ci jaar bi mu tege tankam ci su ngalem ko gaddu ko yob bu ko taxaw fimni taxaw du taxaw la
man ala bi jëm fofu sou ci abdosis boy dem dañ koy tax top ciow jégo bo yëkkat ñu tax fofu tiant bo yëm ni rek ci mur bi day fekk amoto fofu fori fori clé alam daj ale ardemi hada ngane comme sou ci nekatu fi montagne yaangi fo gracieux yaangi fi wal jibal awtada ñu door ci mart montagne yi mab nek suuf naw air wa khalaqnakum aswaja borom bi neena bima len di bind ay couple la len bolen gor jien père wa mag ak ndaw kaw ak souf gat ak ndol ndol xess ak ñoom wa pench bi lay tass bop sa bop wa jahalna ndaw mbokum subata amul no mo meena lay di joxon na la tabu la ci goudi pour nga melaw nopul ndessa pour sama la soxna nga ñu takal la ci tégal la fa boko santé tangal ndox mu tangalal la so bëgg naan ka mu défal la té man sama la santé nga bañ abdé ci lool fu loy lay wa jalna nahara mahasa ma joxal la jant bu ni nang ni dëg sa ay projecteur mi tout ci mu fay ko ndessa légui mu fay Lemu fay entrem dong tax waw ke jox ñu jant projecteur bu mag bi suyu parene ni ma gudal dina sa courant ma la ko wax lool du soxal ma la ko wax ñi ñi tok yalla rek mën yalla jox la ponkal mu jant ma la ko wax amul facture amul leneen sa ko sa waje le dem ndaysan tu pare facture yi mënu tara dama nga pare ndaysan da ngay lebat ci auto ma la ko wax suñu borom jox la 24 sur 24 ab 6 ponkal mu tolli jant dawal lako ci beccëk beccëk gu lars nak wallahi fini fi ba tewon beccëk la fo jëm beccëk fa fek beccëk rek fi ba dakar beccëk la fi ba fenen beccëk fo dem beccëk am nga fay fek wallahi ndaysan han mu may lako tek la ci takala ci jor wajhal na haram asa o banena fa xokum sab an sidada fi nga laaj la jëm de daf lay wax lim def balam fay ek waw ba tax mu tut la lol mu daf la ci kaw abdou assis jurom ñaari terrasse ñu dalé tamuli poto te kat mëno fexé ba tok ci kaw keud de sa tank mu réactioné wu ci souf te fi ñu tok ni bo keud da ci souf dekk te gis nga mom bu la soté ndox yow nga sa bitima sét te mom famu nekk mom bu soté du sét ba japoné ndox mi asaman lay bayiko dédé ah ko xamné ndox mi fu bayiko ni ri hana yeen xam ngeen ko yeen ni ñi lay wax ñi nga dafa xam nako ndox mi fu bayiko aha kon bok ñu dem ba ba nga xam asman tawul rek ay wax hmm wajahalna fo xoxum sab an sidada moy juroom ñaari asman bu nek ak morom nek en distance ni suuf ci ak asman ci tollu benen tolli benen tolli lepp mu def ay toiture pour sa intérêt bo yegge bo yegu defal ci ay façon ngay air yoy jariño yu bokku ak ay meññe waaw meñ yaangi ci suuf kaw gi ay ngelaw ci ne ndaysan yo xamni pour doom adama la benn bokku ci ak morom ta doom adama mën ci ñak ben fini ni tay bo mu won ngelaw lo noyel leg rek mu sabal señ morom bootal la ci lu bare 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 pour yow ss ngay foro rek do fay dara am nañu teud hôpital ño xam buñ leen defalul ki la gaskar bu waaw seen yoy ñu ci wajahna sirajan wa hajja mu tagal la ci bir asaman si ñaari projecteur bu tuddu jant pour becc bu tuddu wer pour goudi de nga ko wa ansalna min al muhsirat ma an sajaja mu ñew ci niri takke len ay sey madam nir ak monsieur khambar du lolo madam nir xamuko xamna nir kay khambar nak xawma ko bu xire ba ñun ah bu won koor di fi lañuy nekkat ma yu ñep re waye nañ dem dafa xambar xamoko dedet ñu le bañu kuk wa wa lool ma xambar wa nga seen ñu ñu dakk ah wa mene li dox wa buñ ko ne def ba ñom ñaar ah ba am rapport ne tous fengalo ñom ñaar rapport ba ngok ñom ñaar seen ñu wa an salamu wacc min al muhsirat ci ñom ñaar ñoo ma an dox sa jaaja di soti rek ba inondation yi am inshallah hein li nukhrije bi habban
bu soté ndox mu génné la ci souci mom yalla xéte pép yu bokku ñom ciép xam nga len mom min nga len wa say wolor lañu wa akay ñom dugup wa ñom bélé ñom ñep catégorie go nga xamni lolé amna ko kërëm mé ñett fi daal wa kay happan wana batan no batan ak ay yenen xéti fur wi nak yu sax sukar yi yu sax kan yi yi ci digënté bi bu né ak limuy jariñ nit ndaysan xam nga benn banana rek boy sa sayo réré paré déssé roko daf lay déssé ré wa banana rek boko jëfandi ko guddi do séré xolal lolu né la fur yi am ndox yi ñom orange ñu mel non non la mel ci nit bo bëggé migrer ñu la jël pompe vert pompe vert wa pompe vert so manké dé rek ñu la jël bu rouge rouge xolal xolal yalla nim def hein wa jannatin alfafa mu jox la ay tol ngén récolter seen bayum ciép seen bayum li seen bayum la lu ne ngir am ko ci wa so nice xolal ni yalla lim def nokoy fayé nga lang kanaré bu né woral nga ni woru wa awma tan lang kanaré bu né julli nga ni julli wu lang kanaré bu né doxal mbokk nga defumako yow sabotage rek ci lu yalla dafa def te xolal lim la defal xolal lima fi lim nak jant bi wèr wi niir yi ndox mi gantax gi furu yu bokut lu né yalla defako ci yow nga lank bañ ko faalé xamul mo wax ci wafar assis ko sun wendra yalla nga wax ak yow dañu musa yenn lu jant bo xamni ina yawmil fasli kana mi xata parce que xabar ba nga laaj de al fasl moy netli do ñu ma netli la sonna isa ina yawmil fasli sur bobu non ya ta wara xew kana mi xata xew xew yu hoot yu yu jafé yu compliqué dana am kérok sun départ fi ci aduna ñu ñepp jëm l'akhirah ci ko ko fekke mën gën do ko wax parce que amul wajj amul takba ya bagage yalla buñ ko fekke do ko du am lu mu new def na 900 sané fim nek ni jurom ñent timirat lu mu new pour aduna tukki dess nako man na nek sax plus touti waye 900 batna dessa parce que waxon na bayak ni 1 milliard d'années la kon 900 ngay 800 fim nek mon dessé da na fi bay ngay kumul kumri boba ay boba ku yam ci yow ay ci biya tamé nak am na ci sa fi xon boba bis bo ci yamé du do ko defati ci wala ma bay barka señ assi do ko defati boba dega ko ina yawmul fasli ma ngi lay netali mi xata xew xew bi xew kero bis bobu sona isa bis bi yalla mere de ko ne mo yalla gi gënde aduna bi dom ju judd ci yoon dom ju judd ci yoon wa dom jo xamni amna nday am baye ñu xamni di way bayam di way ndayam do roko do nekati hmm bay yi bop sa bop wa ma di nga dajé gurdu xaré guy fubal ko ñu ko sa baye mu na je ne sais pas ma mère dal lañ la mëna wax waye dom kuy sa baye joxal mako lettre bi dal ñu sama papa mako fumni sayidina muhammad billahi hein abdou ci lolu garaw gis nga ni beuy def buñu sammi beuy jambri du ko dug ci bir beuy jambri jigeen rasulullah newon na jamono gi ñew ngeen bal ma bat bi ku jot ñom 130 ñom rek dol bi dal fu ko sa gis xamoo kayo du dugal ci ngeen mama ne comprendre fofu la moy gëna tégginu ci ngeen menen aïssa nak mom firi len ko ci digg man comprendre na ko rek kon baxna bok kon dañoo wor motax après bi sa nga ñew bo xamni yalla manam jëmul sax ñaan duñ fi fekk waye ku fi fekk manam amul kayo fa kayo ji ñoo jot dugal ci motax kay limuy récupérer ci bam la cey soso ken dou la mani di way sama bay parce que tan ñom assi dougal nañ ci ñom la dougal ci ñom bay sek dougal ci ñom geey dougal ci légui nak bi bi kan moko dougal parce que ay dañ ko passeté ba fini affaire bi ken xamul kan la dougal ci de yo mara yalla mer parce que dom jo xamul ku ko jur
boba moy am gis nga jeun baye nga ni am nga ben monde bo xamni ñakay dund ko doole sa morom añako mo fa xew wa ci geej kay ba xam nga lol wa fini geej señ bi na kan xare dund ko doole sa morom añe motax laj te dañu lajone kon ki gëna neew doole fu ñañe dañ kay añe han dañ kay réré rek xara ma lajat ko dekk bo xamni ku upp sa morom doole añala wa manam ki gëna neew doole fu ñañe mom kay day nekk añu nit ñi rek mom du añ kon xana fu muy añe lolo dara laj mom lay laj du añ dina añ de man lay añe ah kay man ma leen laj aziz waxa lolo dekk bo xamni ku upp sa doole añe la ñi amul doole fu ñu añe dara wax bi deggal wolof dekk bo xamni ku upp sa doole ku upp sa moram doole kay añe la te ku amul doole kon fa lay añe mom la bëgg xam ku ko xam na ko wax xana wëru ci yalla rek amul sori wër quoi c'est le bras ku mëna ton da ngay ton wëru ci yalla day tax añ question bango dekk bo xamni ko sa sa borom doole añ ko kenn xamoko ci gëna ndaw doole fu ñu añé lu mu do waaw geej la ah geej la wa d'accord mais ki gëna ñëw doole fu ñu añala wax ki am doole du ñu doole añale ah suu Aziz mom la gattal mo affaire bi jeex seigne blo wax yow ki wërsa gam kep loolu yomul tu Aziz mi ma ko tade de wax deug yalla dekk ngok bo xani ko doole ko doole sa morom añako mais yalla ci xereñam ci wërsa gam amna ben jeun buñuy nek ci geej moy fitini defa ah nga say bu nuré day nga lu mu dajé rek da ngay dug wa bu féké am nga jëm tout rek da lay yéy mom lo lay añ yu touti tout wan yéro ko juddou bañ bu du len mëna japp dañuy genna dina la wax lu gëna leer xamna ko mana lek ciere nga dedet mo lexe lek ciere nga ak wonu mu rek ci bu amul gëna leer ci la jëm ci am na ci ay sama lan ci lan ci ciere ma saxal ba won ba nopp yey def ci bañ ya nga xam lool mënu ko lekkale su boroso mu genn mëna tan ñoko lek deugla rek kay deugluma rek wa manam nga jeun wu ngand wo nonu bu nga ba ñoñu dugg ci biiram day yey ñi am jëm ñamul jëm ñoy taxu ci bañ affaire bi non nga xane mo lañu bross digënté ñaari bañ fo lañu taxu mom la xatu mom gaay ndaw yoon wax de deug de su ko defé su fekkenté lool jall bu mu soxla wat ba wad day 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 bouge gis ko do ko setlu wa day gëné di def wa bu né sar ni ndox mo di genn ci lañu reccé gennat ndissat bu wanaso nak mom lolou mu won lek ci gaay gëna neew noy ci lañu lek man nga deug de ni ko da lek ci biram wa kay bu paré ni gennat buñ dundé ba rek buy fitti wat da len di yobalé mu sanni lepp man nga deug ñu xé sen soxla ndissat ina ana mo tax def na balen la Aziz non la tout balen la wa kon nga xamni dekk bobu ko do re sa morom fini mom non lañ fi nekk ñom ndeysan mo grabu allayam ci bir mandi ndeysan bi xol li ni defante bo len de xol sax documentaire boko bëgg xol mo tax li yalla may nit bu ko nit xamone so fekkon ko do re sa morom fi dal di koy miss wi ndeysan yo xom fo jëm ka ci miss fi na la bu yak da ngay ñew ba nañ tourné ci émission la lay wax ba ngay gën mu la aysan bal ma jëlale fi dara fi ci kërissa am nga sens santol yalla ñoma yun fakhu fi sour bi sa nga ñew bo xamni ñi juddu kilifa du am abdou assis subhanallah bay du am ni ñi lañu lekanté ni jeun yoy di lekanté loolu motax wax la wax ci de nga ko non lañu lekanté alal ko upp do la sama agressé est ce que yow tito moment bi agressé bi ba dafa jot
nu ngi alal jam tangare ko wallahi waxon nan ni bu ngeen dem ba gis lolu di ray nit ngir ben 1000 francs hmm amna ñu ray nit ngir ben 100 francs hmm han ray nit ngir ben takay ben sen yoon bi ne bu ngeen dem ba jamoro yo ngeen gis ko ngeen xamne akhiru salam jotna kon mon bi commencé na hmm su baba nak yalla day nar ndax dundin wu ñaaw wi lekken wu ñaaw wi jeewante bi xassante bi da bëss boba kumpa dootu am kër sa dootu am lu way xamal sa borom wax ko nak do ci dañu and def suñu affaire mu méré ma xey xey fop ki ko daj ci caméra bi señ ban andé ma ak samedi wallahi aduna bëpp loolu xew léegi wérante rasulullah ni jamono ngi ñew lepp ci ben cop lañ koy def ngeen diko sétan lu way xamal sa borom ci lu bon wax ko to lo xam lu wax do ko wax fini da ngay and nak ab dossier ñaata muy film muy rafet ngeen di dundu jam di def jam nga xam ci mom lu ne ben tas bu ndaw ngay lijeenti yobu ko ci tele ba ku mu sa gisi lool wallahi ben wali daf ko waxon ndaysan imam mu jone di yexuma ben maram waliyum ben talibé jaar fa ko wax ak mo ba ban kan gi jeex ngan ko neex muniko ma jall fe mun ka ko jarna dem fay bo ne day fanane nelaw rek serigne bi mo wax talibé bi ci serigne bele lol ay way bim ñe misbil nako kafel nako atayal nako jox ko serigne may koy yéré waye diko nak ki nga jëm ndax jarna dem day nelaw rek ay diglu son aïssa bim demé ci señ bu mag ba xaar ko noppi koku noko ana nga bayiko maniko keur diw la bawo ah koku de ko bax la muni ah yow de nga wax li wax bokku limna sérel limna sérel muni mom né na rek ngay fanane ngay tax nit ñi rek ndessa yayi nako han imam junaydi ni tek bayak ni ko fa nga yenn dem muni ko waaw fa nga fanane barki dem muni ko waaw mom wa mom lum la defal muni ko bax la man mom dal bo mo xey ci reel na ma gina ngon gi mu ray xat suba gi mu jox ma ataye gud gi mu jox ma mew yi ma jox yere yi muniko wa li nga wax ni yep munoko na sere ci mom gën limba wax wa lu bax limna defal lim bare waxuma ci lol len lutax ma japp nga ñu bëgg ma andil ben baat day nelaw kessé fu bëgg ñu nonante degal mom jangale mu ri fene ko deg mi xass nit lam xam ci mu ci lu bax mo yalla xam nako ko deg rek mi ndey saw bo waxe deg rek lim xam ci ndey saw ci lu bax mo waye bon bi rek ko neex nak menu bon bi lay wax toj aduna borom bi ne suñ fa egge boba damay mer yow mo bis ak ñew bo xam soxna aïssa yun fa ku dess na bëss wala ñu wol trompette lepp lu won dundu faatu ci sasé faatu bo xamni amul testament abdassis de go xamni doni mukk sama njabot jappen ci yalla ma ngi dem doni mukk sa soxna sa na la de waye xamna ni fini aduna jeex na soxna doni mukk assis tek ma ñaanal yalla ñeppay de eno parce que yalla day mer xey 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 yeuf bi doxul assis ni bayina fi melni kafet kama camera bi ndaysan parce que lay mer lay ne mu def ko ci ay jang gaddu ko nak di kenn xamuko xol bi nak nek fa dum lay xasse lolou baxna barke señ bi yow mo yeul faxu fi sour bis jot yalla xamni ñi mom nekkalut ma sama den bok lay fi nekkal tama yalla moy gi ëppuna jëw gi ëppuna rayete gi ëppuna lekkante riba bi ndialo gu dul jeex nangam nangam kenn xamatul kuy sanday nit dina dem bay monté yaayam la wax day jël jur nga monté ko ëbbe ci lool bay monté do mom mais est ce que lolu film bi commencé wu li yalla waxon nan ko ne lancement ma ngi fi ñu nam ba bay dom jo xamni wuur na ni ma ko gis man ci yaayam mi tok yaayam dem marché maniko kay wuur sey ndax dama yakamti amna abassis han bay ndom jikke bay ak mo xassu ataye do rega yaayam yaay ji da ko mirlu parce que yaay ji xamatul ni yaay la du son lu bax ci kanami dom
do wormal to ay toge non ci kanami dom nuko neexale teud ci kanami dom aziz ponkal mo mo meur nuko yayam di sangi ci mbaaji teudang deug la amna fi ci amna di jaay na dama bëgg sama dom ponkal mo xamanteni ni yegg bu mu romb daalel la wallahi hein deug la yayam yayam sangale hmm ak sedd bi nga xamni bu ne 4h matin jëm 3h matin ba gaay fudut he yalla boy nan garab yo asidina asid gar lay nan waw ba heure bobu jot sori len ko bo heure bobu joté ala jëñ jëñ kay may lay nan mu ko mu ko jëg sunu lay nan yaam sangale ko iblis ñew ni ko fi affaire nga fi dé waw iblis day ñew ni boy bi sa yaay ak dara dé ci xam nga yeen sama tante su seen yaram xasse tang pato bo mti fere ngeen di nuro motax bo gi seen ñu téré abdou assis bërepp goor ak jigen ñom bu seen yaram tangé duñu am fere ñu won jot mbokk pa kon nak bu buy parent fobé doom sang ni la koy jema nax mam far la nax xam nga fam ay parti yo xamni bo demé ci sharia da la téré won sax manam xol ko waxuma lal ko mi bagage yo nek seen dënd yi de nga asina bul ko lal bul ko jige seen taw ka yoy bu len ko lal bu len ko jige motax fi ne ni gaay yi ne dem ku ne daro kenn du wax ko ne daro ñu ñu wax ko le dara ko le dara matul sax legi suwara la ne non na ko ne daro le tout sax ñaar ñu ne daro motax fo ñuy jappante danse bi ci nek ëpp oblosis ndax yoy ñuy bañu dal ko mom la lay tek muy fi de kanam tay fi de kanam fa ngay tek say loxo da ngay jappul motax boba fi ne manam am ay frère du len yom na ngi lay def ni ba kéro nga yegg ci ginaaw dëkk ba rek motax yoon te bi tan sa téré té bu ko sé jappoy mom du bayyi han mom bu ko sé riña la yeen ti fo non mom mat ni lay bañ sallallahu alaihi wasallam la yeen ti fo ani hawa la yeen ti fo ani hawa ibo ila wax yu ñaa ni lepp jangale nako gaay nekk ci motax it lamb jaangi melni mbojum ko ma la nek mbojum kaani mi ngi suñu digënté ñun ñok satan té ñom rek lay deug deug isan pour gaaw ñu dugg ci benen bi bis nga ñew bo xamni ina yawmil fasli kana mi khata bis bo bi dal li ci xew xew yi xew te yalla war ko régler sar yu ëpp nako wa yi ma wax yépp moy tax yalla dina régler ndax téré won na len ko bis nga jot bo xamni buma len di fat du kenn par kenn amul dem hôpital malade yi médecin yi serigne ci fajj jaag yi ñuy fajj ñeppay faato do ndax dama leena méré bu ngeen ñewé nak abdou gis nga heure bobu ñi mu jofatu kenn dem aljana hay da hay da parce que li tax nit dem aljana amatu ci ñepp sawara lañu mbaritum sawara lañu bik waxna ko bi ci waxtan bi yalla lay posé sawara yow sawara al imtalahti est ce que remplir nga ba fess ci sawara ni nono hal min masjid doli wat ma tuti ci yalla ni demal ci côté balé ban quartier nga dëkk sax dedet wi dedet mam kay na dem ci all ba rek demal quartier sangam buul ma gaay hein no sotul ko sawara ba sawara jele ba pare geex air bi day wañi wat rek gaay bi mu yëngutu tuté fambu gi resu mu ne yalla hal min masjid ndax do ma doli wat mu demal quartier sangam fa la auberge yi epé won ñu balé bis bobu lay xew soxna isa inna yawmin fasli kana mi khata yalla na yalla may balanta egg nu am gëremul yalla ta dem ñun amin ya rab bismillah deuxième question ma sha Allah amna sala